lu gën a fës ci ëttu yéen kaay yi. ñu ànd seeg Arona Diouf. njiital réew mi Macky Sall ànd lool bu ñu sukkandikoo ci Direct Info ak lii di médiation en peine ak fi sàcc nag fay ñu wàcc la loolu kon la tribune di ñu ko yeggee ne ñu moom Macky Sall xamle que nag démb ca rentrée judiciaire ba bu dee ni nag waxu ko ci lu leer yéenekaay bi gis na nga jëm ca loola maanaam lii di médiation pénale Macky Sall kon l'observateur ne ñu junj na fi nag lii di ab médiation pénale ndax bu ñu sukkandikoo ci daw coow bu Direct Info ginnaaw bi mu fi ñëwee ak lii di traque des biens mal acquis ndax fi ñi nga xam te danoo caxa-cax te alu réew mi tey ji pouvoir bi fi nekk sama naatago bi gis na dañ caa mënatul dem ba sori ndax liggéey ba Le Quotidien jàpp ne dafa tar lool te nag ay mbóot yu gaañ dañ ko faa sóoraalewul woon lii tax yéenekaay bi nañu ginnaaw lu weesu nag benn at bi ñu nekkee nag ci kaw nguur ga yéenekaay bi di Le Quotidien gis na nag résultat yañ am nag ci traque des biens mal acquis yi topp yi ñoo topp ñii ñu jàpp ne danoo luubal alalu réew mi jëlewuñu ca nag ay résultats yu bëri te nag fekk sénégalais yi ñoom yàkkamti ca loolu waaye loolu yëpp taxul Le Quotidien nañu moom njiital réew mi ak gouvernement am jàpp ne daañu topp alalu réew bi nga xam te nag nëbb nañ ko feneen ci biir àddina bi donte ne dàquñu nag lii di ab médiation pénale lii tax ba birima bu la tribune jàpp ne nag régal ba woon na kii fi sàcc aw nen faaw nag nga fay fi aw nag yéenekaay bi gis na nag bi la régal tey jii si réew mi li mu bëgg a xamal nag ñi nga xam te ñu ngi leen di topp ci alal biñ fi luubal nen ku fi sàcc lii di ab nen faaw nag nga fay lii di aw nag waaye la weer la daw coow bu Direct Info ak ab bi la laaj nee ñu nag ci cas yi di mel ndax ab arrangement rek ab déggoo ak gunul fuufa lii di ab procès ba nga xam te ne ñu bari jàpp nañ ne du jaar yoon médiation pénale ba kon la tribune nee ñu nag ci yoon wa sama naatago bi dellu si nag ñu bari fii ci réew dañ ko njoxte fekk nag yéenekaay bi gis na nag nguur gi gis na nag loola mooy solution ba tey jii ñu des ci ay solution ndax nag dañoo nekk di gis ab solution ci loi yi cher yi fii ci réew mi lu ci mënti am assemblée nationale samay naata ngay dellu si nañu nag démb député ya voté nañ ñëpp nag lii di wàññeeku njëgu lu yaas bi débat ya kon Le Soleil nañu guddoon na ba noppi metti ndax ci giiru ko ñeenti ay waxtu waaye ca cappaandaw la yéenekaay bi nañu nag loi ba voté nañ ko même bu dee sax yenn ci ay député yéenekaay bi di Walf Fadjri moo ñu kaa xamal la lay tey seen xel ci mbir mi mooy yàkkamti bu ñu yàkkamti nag teg loi bi donte ne ab loi ba nga xam te nag bu fi antoo koon dana xeetali askan yu bari fii ci Sénégal bi la yàkkamti koon nguuru Sénégal samay naatango yi Walf Fadjri nañu nag démb teyoon na xel ñu bari rawatina député yooyu nga xam te ñi nga assemblée nationale ña nga xam te mujj nañ ko voté fekk nag ña ngay joxoñ baaraamu tuuma yenn ci ay manquement bi la texte